Assalamualaikum bok internet info.sn tay ñu ñëwalon fi ci marché tiwa won wara waxtaan ak tailleur yi nan lañuy préparation préparer waccu ay tabaski bi ak mbass bi ko defé ñu dugg ci biir rek indi leen liñ fi jëlé won na manal ne comme niñ ko waxé won sank rek ñu ko defal na borom dal yi non lañ koy defal tailleur yi tay ñu ci marché tiwa won jaakaalo fi ñen ko tonto tour dina gala tour bi Mamadou Seck Mamadou Seck wa tailleur la wa wa ñu lay laj tabaski bi mom ñing koy préparer bu baax wax deug yalla ma sha Allah par rapport ak qualité gi ñaw yi mom ñewna bu baax and na xewal bu bari wa ñaw yi mom ñu ci sante bu baaxa baaxa baax wa melni kay ñaw yi mom sante nan yalla bu baax kon dal mëna ni client yi ñoo ngi ñew wa client yi mom ñi ngi ñew bu baax ñi ngi ñew bu baax wax deug yalla client yi mom fi melni mom da naka ñaw yi mom sant nañ ci dal tabaski bi mom corona bi daal ko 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 rek daal no corona bi nak xawna ci laal mom wa xawna ci laal lam metti mom dina ci laal mais nan sant rek ndax qualité manam bo xolé fananun ben bis te tabaski bi mom wax deug yalla ve nan lu bari tok nañ ve liggey sant nañ daal wa tabaski gi daal mom dina tané inshallah lan moy tanas yeen ñaw mo gën ci tabaski ban ñaw mo gën ci tabaski ñun mom toujours tanas waaw toujours tendance la ndax manam toujours dañuy xalaat rek di liggéey kon mënu ñu ni ben ñaw moy tendance wala bi wala ba rob tendance la tay bass yépp dal buñ ñaw dal dañuy japp ni tay mo gën liñ pass motax ñu japp ni toujours dal tendance la ci ñu kon ñu lay jaajëfal da la ci cadeau bi rek waaw sama cadeau yi muddu moy may sante sama gaay marché bi rek ay Pape Sarr Gilay ay Dara Diop ay Abdou Tune sama emprunté yi maleni geureum tamit bu baakha baakha baax ndax bu fekkonté ni man la rek liggéey ben du ci egg wa gis nga chat ma le ko ndaw ko mo tok ci ben machine bi yang ko gis mu don jambar tamit mom gis nga sama gaay ñu ni ñom ñep waaw bu don man do nga dal liggéey du dara du ci egg mais ñi ngi sante bu baax ma ngi leni geureum tamit di len jaajeufal yalla nañ dem ba place bima taxaw ñu taxaw ma ngi len koy ñaanal ci barke seyid ba legi ñu ci marché bi ak tay li seen tour bi naka la waaw assalamualaikum soxna si tour bi Bassirou Thiam la waaw Bassirou Thiam ñu gën ko xam ci Bass Thiam waaw tayer ci marché atelier sop Seigne Babacar waaw naka ñaw yi nak ngeen ko dundé ak corona bi waaw ça va sante yalla rek sante bi parce que wax deug yalla metina nak metina ndax outena yenen evenement yi fi jotona jaar mais jam day gem ndogal nangu ndogal xamni lu yalla dogal la par rapport evenement yi fi gënona jaar da client yi ñu ñëw wa ñu ñëw ndank rek mais client yi fi ne mom corona bi la ni tafanta la yow ko ci ni indi ben sombi sax dana la corona bi xam nga motax waaw lan ngeen gën di tabax ci lan moy tanas mom wessul mbazin ruchi jesner manam ren dal pour vous dire ñaw simple la nit ñi gëna choisir da de yalla tam ñaw simple mom dafa la am lu mu laaj coupe bu rafet ñaw bu set xam nga ak li neex client yi dal te client yi ñu fi bayyi waaw sunu cadeau yu mujju moy ha di len sante di len gërem rek waaw parce que li am li nu amone problème moy li jallale sunu ay image te comme yalla def na indi nañu TV info sen kon ñi ngi doli di sante di len ñaanal ci kaw ci kanam waaw inshallah yokute rek ba ba legi ñoo ci marché bi yaakaalo sunu benen bokk tay soxna ci bi naka la am la ngi ci di Maria ma sonko Señ bi na def wa soxna man rek tour bi naka la man Babacar la tudd Babacar bi fekk la fi ngay jël sa ñaw wa gis nga le té mom dama ñëw pour jël sama ñaw wajjal tabaski bi rek wa xott tabaski bi yow tay ben jasner la xott won de waaw defal mo xobat simple ni rek ma gën way moy lo ay préparer tabaski bi ba mo koy préparer bu baaxa baax sax yow da melni corona bi laal la de corona bi ah laal la ñu mais xam nga rek moy lool affaire mu de zéro nañ ko mujjë nañ ko zéro moy lool ñak daal wa gis nga de lu mënon ñak mu fa mu am waaw di ndukal ki bi rek sama tailleur bi ma sha Allah mu tailleur bu baax la mom man na ñew trop takkar lo xam setna
ay atay ni mo may ñaw mësu ñu am ben problème ta sayam ko joxe ñaw lu mu bëgg lamay défar contane na ci mom trop sax waaw mbokk ci info.sn tay li lañ leen jëlé lon suñu mbokk tayeri nan lañuy préparer tabaski bi ak corona bi ko defé jox leen dig dajé ba benen yoon ak ñane